rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéen kay. dal leen ak jàmm yéen a bi di Walf Quotidien xëyee kër gi di groupe Walfadjri ba fi jotagul ndampaay bi nga xamante ne moom lañ ko war a jox ci dogal bi nga xamante ne Cour suprême jëloon na ko gannaaw bu ñu coupé signalu groupe Walfadjri muy télé bi ba léegi nag groupe Walfadjri mu ngi ci daw ngir jot ndampaay gi ni mel waaye nag sotteegul yéen a bi gis ne nguur gi dafa xañ ndampaay googe groupe Walfadjri yëf yaa nga yéexee nag ci agent judiciaire bi nga xamante ne moo yéexal dossier gi ni mel doon lu jur jaaxle ci groupe Walfadjri yéen a bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee Le Soleil di ñu dégtal jaaxle goo xamante ne ay doomu Sénégal ñu ngi koy dund ca Maroc ñenn ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw foofee ca Maroc yéen a cabinet convention gu bees jot nañ ko nasat ci diggante ñaari réew yi jur na waxtaan gu yaatu ci assemblée nationale assemblée bi nangu na convention gi ni mel fexe ba taxawu bépp doomu Sénégal goo xamante ne teg nañ la loxo ca Maroc ba yoon daan la nga fexe ba ñu indi la fii ci réewum Sénégal nga mun fee weel sa daan ak sa kaso ci réew mi doon lu soxal nguur gi Yacine Fall jor gi ñu denk wàllu bitim réew wax na ci xam la ne bile convention yegg si na ci waxtoom te itamit lañ ca jublu mooy fexe ba taxawu doomu Sénégal yene ca bitim réew rawatina ca Maroc sàmmal leen seen ak yelleef ci fàttali sax lu toll ci ñetti téeméeri doomu Sénégal ak ñeent fukk ñoo ne ca kaso ya foofe ca Maroc yéen kaa bi moo ñu ko yeggee Sud Quotidien assemblée nationale googee sax jot nañ fa xamle ne convention gi ni mel daanaka njiitu réew ma woon di Macky Sall taxu koo jóg bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall jëru ngi ñu denk wàllu bitim réew Le Quotidien jógagul ci assemblée nationale pencum ndaw réew mi convention gañ fa nas démb jëm ci li soxal doomu Sénégal yene ca Maroc ca caabi jot leen fa féete ginnaaw yéen cabinet assemblée googee nag turu Macky Sall ga daanaka fësoon na fa lool maître Aïssata Tall Sall xamle ne tey njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci jàmm ca Maroc googee ku yaboo nelaw xam ne Macky Sall googee heure bu ko soobee mun naa dellu soit ci réew mi ci anam yi génn ba tax na loi gi ñu doon rumbandaat fan yi jëm ci war ko faa mun a jëlee dara amu ca Aïssata Tall Sall moo ni waxee yéen cabinet wax jot na jëm ci Mansour Faye mi nga xamante ne dañ ko xañ mu dem ca bitim réew umrawul bokk na ci nag loolee nag juru jaaxle lool ci waa APR jot nañoo fëgg démb ci taabal ji ci seen janook taskatu xibaar yi Aïssatou Ndiaye ma yoroon seen kaddu xam le ne tey dañoo jàkkaarloog nguurug jaay doole bokk na ci itamit tekkaaral gi ni mel ne duñ ko wéyaale ak itamit lu ëpp tuuru ba tax na jóg nañu fippu xam le ne tey nguur gi fi ne dafa wale na bëgg a xañ seen ak yelleef te duñ ko seetaan Aïssatou Ndiaye yemu ca ne nguur gi am na lu leen doy ci li nga xamante ne daanaka haute trahison buñ koy tudd tey nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñooma bu ñu sukkandiko ci waa APR yéen kabi di Le Quotidien dik ak ñun ci leneen muy Moustapha Diop maire bu Louga yéen cabinet bu deful ndànk ci wàllu tabaski ngom du ca génn ci jamono ji ñu ngi ci yoonu xañ ko mbalaanu kiirlaayam ci assemblée nationale Walf Quotidien feelu ko di ñu xam rek Moustapha Diop maire bu Louga ne mu ngi ci tànk Farba Ngom mi ñu xañ mbalaanu kiirlaayam ci assemblée nationale moom maire bu Louga ci jamono ji ay mbiram dañ ko tàmbale càmbar tey ci commission ad hoc ci assemblée nationale les Échos ne Moustapha Diop xel mu dal la ci àndal ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci ay ñoñam ne bokk na ci Moustapha la ko yitteel mooy fexe ba leeral kaddu tuuma ya ñu teg ci ndoddam yéen kabi di les Échos moo ñu ko yëggee loi d'amnistie gi juraat na coow ci jamono ji ndax dañ ko fi jëleem naam daanaka am na ci poñ xamante ne dañ ko caa war a jëlee bu ñu sukkandikoo ci député Amadou Ba bu Pastef mooy ki ko xamle yéen kaa bi di ñu xamal ne ci lu yàggatul daañu jublu ci càmbaraat google loi d'amnistie Vox Populi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am na ci taxaw seetlu gamu def li des mooy ñu waxtaane ko ci assemblée nationale loi d'amnistie gi ni mel yéen kaa bi di Source A mu ngi ñu koy dégtal ci xëtam bu njëkk loi bu Amadou Ba bi yéen cabinet ñaari fan ci weeru avril lañ ko fas yéene daanaka yoonal ci assemblée nationale liñ ci bëgg dindi dañ ko ca dindi li ñu bëgg itamit mu des ci googule loi d'amnistie dina fa des yéen cabinet li quotidien descend ak ñun ci biir mbir xam ne Thierno Alassane Sall wane na jaaxleem ci doxalinu nguur gi dem ci loi d'amnistie bi nga xamante ne daanaka nguuruk Bassirou Diomaye Faye lañ ca jublu mooy dañoo bëgg a aar seen militant Pastef sànq yeneen ñoo xamante ne bokkuñu ci waa Pastef bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall yéen kabi di l'Observateur xëy waxtaan ak Idrissa Diarra di magistrat di président collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier ne ay dossiers yu tàng jër daanaka ñoo tàbbi ci bureau ci jamono ji te tur yañ fay tudd ay kilifa lañu yoo xamante ne yàgg nañu yor kilifteef ci réewum Sénégal bokk na ci sax dossier ci wàllu góor jigéen googu nga xamante ne jotoon na fee faatu te ay armeel yu bari bañaloon ko ñu suul néewam ci yooyu le sëgg yéene kaay bi ne moom Idrissa Diarra yemu ca dikkaat na ci dossier goo xamante ne tàbbi na ci bureau muy ab soxna goo xamante dafa bëgg a donn
jëkkëram ci alalam ak yeneen yéene kaabi di turbine xëye leneen tolluwaayu réew mi jur na jaaxle ci waa gëm sa bopp yéene kaabi ne Moussa Ndiaye ma yor seen kaddu xamle ne nguurub jaay doole moom la sénégalais yi jano ci jamono ji di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waa Pastef yemuñ ca bokk na ci tamit nañu doxalee ci jamono ji ak fu ñu leen doon séntu ca la ñu jotoon a dig askan wi te ba fii dara sotteegul bu ñu sukkandiko ci waa gëm sa bopp jàpp ne tey lu ñu gëm mooy Sénégal soppeeku ci anam yi gën waaye nag la ñu diggee woon ak li xew léegi daanaka doon na lu leen yéem mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy turbine yéenekaay bi di yor gi mel ni ku yéemu lool ca la xew ci AIBD bokk na ci li gàllankoor AIBD ci wàllu koom yéenekaay bi ne lépp a ngi tukkee ci bor gi nga xamante ne daanaka moom la AIBD jotoon na abal Air Sénégal te ba fii jotagu ci lenn bokk na ci beneen bor goo xamante moo gàllankoor ex ADS toll woon ci ñaar fukki milliards ak ñeent yéen cabinet ba fii nag AIBD jotagu ca ba tax na gàllankoor gi AIBD di dund ci jamono ji ñaar ñoo ko teg bokk na ci Doudou Ka ma fa newoon ak Abdoulaye Dieye mu ngi ci yéen cabinet yor gi enquête xëy duñu enquêtal ni nguur gi fas yéene doxale jëm ci doomu Sénégal ya ne ca bitim réew te dëkkee di saaga ñenn ci askan wi loolee nag jur na waxtaan démb ci assemblée nationale ay député Pastef ne li ni mel dafa war a dakk enquête gis ne nag bu ñu demee ba daanaka bëgg a gàllankoor xalaatu askan wi ci lu bëree bëri est-ce que du mun a gàllankoor démocratie ci réewum Sénégal la ñu nangu woon démb bañ nañ ko tey yéen a bi di enquête moo ñu ko yëggee l'observateur xëy duñu dégtal lu yéeme lool waa ji dafa doon sàcc xar ne woon nag ci mbaaru xar ma ba ñu bett ko ci anam yu doy waar waa jooje nag mujjee di taafantaloo ne la ko dugal ci mbaar ma mooy biiram moo doon daw may laaj nag ndax biir bu daw ànd naag càccum juru laaj gàngoog ci baatu askan wi mbokk yi yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay ci baatu askan wi lu nuyoo tàggatoo jot na di leen jaajëfal ci kóolute gi. jaay nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yëpp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.